ثم سلام على محمد والآل وصحبه وكل مهتدي ما دام أهل الكشف والإفهام توسل سالمين للرحمن أم يجيت إمام صلى الله عليه وسلم ثم بسيد الإمام جيلي قوس الورى اجعلني فوق ديني لتفرقني فلما كلمة صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد رسول الله Poison mame, wahlan poison mame, poison mame, poison mame, Rasulullah, la ilaha عليه الصلاة والسلام
mbooloo mi xalifa nee na mi ngi nuyu sëriñ bi di nuyu taalibe yi
di rafetlu digganteem ak sëriñ bi. Cheikh Saad bu daf ma jëkk a wax te bu waxee daanaka sama wax damay jafe waaye li ma jàpp rek mooy njàmbaaru sëriñ bi. njàmbaaru sëriñ Aydara ñëpp xam nañ ko te man xalifa dama bëgg ku jàmbaare. li ma ci jàpp leneen itam mooy di toppatoo nit ñi di leen jéem a defal lu baax di leen jéem a teg ci yoon bu baax te loolu mooy différence su nit. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci ñun mooy ki gën ci nit ñi. ñun nag politique nin ko gisee mooy ñëw servir sa askan rek. ku def leneen lu dul loolu xamoo luy politique. waaye yaakaar naa ñi politique dëgg mooy ki nga xam ni bu xëyee suba ba ngoon bu waxtoom dee téeméer juróom-ñett fukki yi da koy dox ci lu baaxal gox bi lu baax ci nit ñi luy dimbali nit ñi. ndimbal li ci jëkk mooy lan mooy fu ñuy fajoo fu ñuy jànge fu xale yi mën a defee sport jaww ji mën a set ndox mi egg ci kër yi lamp yi tàkk ci mbedd mi sécurité bi am ci dëkk bi loolu mooy politique. ci loolu la nekk sëñ bi ñaanal ñu yàgg ci ñaanal géewul ñu jóg ci loolu mu ñaanal ñu jéego yu ñu jóg ci yoolu yàlla yombal ko ndax loolu mooy sunu politique. ñi ngi lay gërëm Mbàkke di la sant di ñaan yàlla na la yàlla may nga eggale say mébét di sant soxna yi di sant taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serigne Aydara Mbacke ibnu Serigne Dame Fati ibnu borom Daaru Moxti maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di am mbégte bi ma yàlla mayee ma fekkiwaat bis bi at mu jot bu ma ñëwee ba ci tund wi dinaa agsi ba fii at mu jot nag dama lay bëgg a bett ndax dama naan sëñ bi boo xamee ne maa ngi ñëw rek danaa fa yàgg ndax bari teraange gi bari jàmm ji bari xewal gi nii ñu ko teewe ren yàlla ñu yàlla may ñu teewee ko ay déwéni déwén te nga jiite ko ginnaaw loolu ma nuyu monsieur le maire de la commune de Géoul sama xarit sama goro Serigne Mbaye Dia ñu gën koo xam ci turu Khalifa Dia moom ak ñu àndal ñëpp Cheikh Saad boog ñëpp rek daal ndax may bañ a lim ndax ku lim da ngay juum di ko gërëm moom itamit te di ko sant di ziyaara mbokki taalibi yëpp mbokki jullit yëpp ñi nga xam ne yàlla ak bis bi ak sëriñ bi moo leen yëkkati di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy bisu ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa bisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag surtout xaadimu rasul war na koo taxawal ndax Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa li mu bind li mu woy li mu taalif jëmale ko ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam jafe na nit def ko loolu nag tegtal la kon nag Mbàkke su fekkee da ngaa sëtoo ci borom Daaru Muxti di gàmmu du bett kenn ndax sa maam kat ba ko borom Touba wooyee ca Daaru Marnaan ne ko Ceerno dama bëgg nga gàmm ñam ko waxandoloon bari nañu waaye booba nag moom la saxal gàmmu gàmmu Daaru Muxti du rek gàmmu gi de dimanche ju jot ca Daaru Muxti gàmmu la dimanche ju jot mawlud bi taxaw boobaak léegi ñépp fonk nañu gàmmu waaye surtout borom Daaru Muxti su fonkee gàmmu def na lu ko war kon nag Mbàkke ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar di la feddi suñu kóllëre ndax yàlla dogal na itam nga nekk suñu xarit nekk suñu wëllëre tey nag ma ñëw ànd ak gan gi ma àndal yow la gën a bokkal ndax sa rakk la mu sëriñ Xaadim moom sëriñ Abbas sëriñ Xaadim moom sëriñ Abbas fan yee ci ginnaaw ñu waxtaan mu ne ma man dey damaa bëgg a dugg ci politique bi ña nekk Daaru Muxti yëpp di yëngatu nag samay taalibe lañu samay mbokk lañu samay xarit lañu waaye yow tamit yaag ñoom yéen a yem ci man te xool naa daal yow laa bëgg a àndal ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin mu nekk lu nga xam ko nga xam ne bu dee jàng tubaab yàlla may na ko ci macha allah bu fekkee ne tamit toppatoo sa diine la mokkal sa àllo am na lu ko ci yàlla may mu nekk cadre nekk écrivain bu yàggu rek la bind benn téere la politique tirée des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba kon dafa nekk gëstukat ñu ànd ak moom ñëw xam seen diggante nag ndax yéen a bokk borom Daaru Muxti sëriñ Daam mooy sa waajur sëriñ Abbas mooy sa waajur sëriñ Daam ak sëriñ Abbas ñoo bokk lépp waaye tamit dama xam seen diggante mu nekk sa xarit nekk sa rak kon ma ànd ak moom ñëw ci bis bii comme ni ma ko wax léegi fekk fi monsieur le maire de Géoul Khalifa Dia yi tamit président Macky Sall jël ko dénk ko département Kébémer pour moo ko koy saytul ci wàllu politique maa ngi moom ñuy waxtaan guddi di waxtaan bëccëg di diisoo ci lu bare ngir rek lu jëmale réew mi kanam ak lu jëmale suñu département kanam ñu jëm nag fu nga xam ne sëriñ bi dañoo bëgg nga ñaanal ñu yàlla may ñu ndam nga ñaanal ko moom mii yàlla may ko ndam balaay sa affaire bi yow la maa fekkee la tubaab bëgg yaa dis gor yaa bëgg borom Daaru Muxti yaa yéene nit ñi jàmm man kenn du ma nettali ci yow dara ci sama saay ndax it nag lii sa maam Cerno borom Daaru Muxti di dox ba agsi fii ma agsi gis naa ci Sëriñ Tuubaa fa sa maam Cerno tegoon tànk nga teg sa tànk yow dama ko nett léegi de la mu ngi sump kii la boobu matu 2 mètres billaahi noo fi ànd taxaw nga dima xool ba jàng ne ma noddal ma nodd nga ne ma waaw fii moom sori na ma ne ko léppay agsi waaye ba leeg sa sama borom Daaru la sa jox woon Cerno mu bëgg solal dootoo rafle loo neex ngay dund fi la ngay faatu kenn du la setti Cerno sa maam ba leeg sa Cerno sa maam rek Cerno sa maam rek moo njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar bilaahi mooy gor maam Cerno Faati borom maqaama borom kiraama Cerno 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 sama maam Cerno moo ne fii ba Makka maa raw sëñ Tuubaa day wax dëgg ju ko tax mu ne maa jàngal Cerno lu ma xam xamal naa ko mbooloo ak li mu xam sama maam Cerno moo ne fii ba Makka maa ëppale sëñ Tuubaa day wax dëgg ñu la ko tax mu ne Cerno am na ma te ko ma am yaa ëppale ko baabut sama maam Cerno moo ne fii ba Makka maa fit sëñ Tuubaa day wax dëgg ñu la ko tax mu ne Cerno bi bi ñëw xaaj bi malaayka la te malaayka fit àdduna Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati
Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati Ceerno ndeysaan Mbàkke borom daat naan ko man wóoru pot laa dinaa fukk tame dinaa dama kuur gol duma siim te mënoo fet di baax sa maam Cerno ne ko Mbàkke wóoru pont dépôt ci ay wóoru pont dépôt ci ay dama lay dugal ci biir togg la ba nga ñor bàyyi la nga ba set ma tàppale ileer yóbbu tubaab di bi ay des soj maam ba Cerno sa maam اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه طويل الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi njabootu Sëriñ Tuubaa gi toog di leen wax ni ñu jottilil ma ñoom it sama nuyoo ak sama siyaar ndax mu gën a tonowu ci gan ñu tedd ñi ñu am xam ne dañoo yegsi ci barab bi ñuy ñëw ñu ngi fekk soxna Suwaadu mii di kenn ci waa kër Seex na Seex Sadbu te yàlla def mu bokk ci sama njaboot mu ñëw ànd ak ay bokkam doon siyaar si comme ni ko soxna Roqaya Fall defee woon mooy it bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon démb di siyaar yàlla nag def sunu maire Sëriñ Xalifa ñëwoon yegsi di jotal ab nuyoom ak siyaaram ak di feddali kóllëreem sunu diggante ak moom ak kër gi far mbokkam xaritam moom it yegsi léegi di Modou Diagne Fada moom it léppam di Darou Mouhty mu doon koo xam ni sama way juróo ko njëkk wax ne ko jiital naa la ci kanamu gone yi defe naa loola mujj na di dox ba mujj jiite ndawi Kébémer département bi loola dem na ca ba far jiite ndawi Sénégal nekk ministre de la jeunesse kon wax jooja wax ju barkeel la yàlla def mooy mu nekk Darou Mouhty doon koo xam ni li mu yëngu ci politique bi yàqalu ko wëllëreem yi yàqalu ko bokkam yi yàqu diineem ji yàqu taalibeem gi te loolu lépp xam li ngay def ak na nga koy defee moo lay may lu mel noonu di doon ku ñu nawloo ca Darou Mouhty googee kon bu ñëwee tey ganuk sëñ Xalifa ndax sëñ Xalifa man mii sax su ma wàccee ci dëkk bi ganam lay doon ndax mooy sunu premier magistrat nu di ko sant bu baax moom it ndax mbaar mii nu nekk ajjuma bi ma ñëwee ba ci timis ci lay doog a noppi moom Xalifa mii moo ko fi def ngir am yéene ci lu mel nii bu fi amatee bu nu neexee sax bañ a luyeeti ay baas ndax dañuy jël xaalis bu takku di ko dugal ci ay baas mu am yéene ji def ko te it xam naa sakkuwu ci sax wane na moo ko def mu doon ku baax koo xam ni li muy dox lu baax lu bare bari la kon nag bu ñëwee danañ leen jotal ne yiwu rëy wi moonu ko defal ngir jëmmi yàlla te loolu nit bu reconnaissant wut ci xam ku ko defal teraanga wala lu baax jërul defal teraanga te boroom xam-xam yi dañ ne alfaqidu shay'in la yu'ti nit lu mu ñàkk du ko joxe kon ku am teraanga akuk yiw teraanga ak yiw rek ngay séddale ku am leneen tamit loolu rek ngay joxe kon nag noo ngi lay sant Serigne Khalifa di sant Serigne Abdourahmane mi nga àndal ak délégation bi nga àndal nu tudd leen te ñoom it ñu di fi ñëw at mu ne te sawar ci boo leen yónnee ak bu nu ànd ak yow maa ngi siyaare bu baax xar kanam yi nga xam ne tamit xëy na yu bees lañ ci man maa ngi leen di jàppee ne xar kanam yi ma daan janool ci at ya ko weesu ndax kenn ku nekk boo ko jàppee rek jàpp nga wëllëreem jàpp nga kami àndal di liggéey kon nag noo ngi leen jàpp nin ko jàppee rek ndax ar rasulu bi xadiril mursal ndaw lu ne day yor daraja yi ka ko yónni te léegi-léegi mu yabal leen ngeen ñëw ay jéegoom doxal ko ko mu responsabiliser leen tamit jël yu bari yu mu waroon di def ci dëkk bi bu fi nekkut
mu jox leen ko ngeen ko koy doxalal te nit ñi am nañ fulla bu ngeen ko yàqoon wala ngeen foyee ko nit ñi dañuy taxaw jàkkaarloog yéen waxanteeg yéen waaye yàlla dafa def ngeen yor ko di ko doxal nit ñi buñ ci gisee seen bopp rek jàmm lay doon ci yéen te loolu la askan wi di seenu ci yéen mooy kaay leen defaral nu dëkk bi kaay leen dimbali nu kaay leen taxawunu ngeen yor politique gu dëkk bi askan wi bàyyi leen ak seen baat bàyyi leen ndax kilifa da nga koy bàyyi ak baatam ndokk nag ba nga xamee ne xam ngeen loolu ci askan wi ndax léegi ni frontières yi ubbi ko ci addina bi moo tax kuréer bëreetul léegi daanaka ñëpp yewu nañu kon nag ndokk bi ngeen xamee yéen it responsabilité yi muy masuliya bi leen yàlla jox ngeen téye ko te di ko doxal na mu waree noo ngi leen di sant ci turu sëñ Xalifa moom bu dul gàmmu tamit dañuy déggante téléphone lu bare léegi dama ko yab goo xam ne sax bu courant coupé moom lay njëkk a woo ne ko sama courant bi daa coupé Sacré-Cœur mu ne waaye sëñ bi xanaa taw ma ne ko waa ji courant bi daa coupé Sacré-Cœur comme yow laal nga dara ci Senelec na courant bi ñëwaat léegi waaye baax na ndax moo ko woo du yàgg dara courant ba dikkaat ma ne ko baax na moom bu courant bi ñëw doo nelaw ci guddi gi de waaw mu doon ku baax sëñ Modou Diagne Fadam yi kasaalika noonu ma leen wax léegi ci njëlbeen gi moom mën naa ne sama way jura ko tabax ci nii mu nekkee mooy mu doon ku yaru ndax politique ci dëkkub kilifa dafa jafe foo xam ne say kilifa rekk fa ne te kenn musta dégg ci sa làmmiñ baat boo xam ni buñ ko seetee ba seet ko nga doon koo xam ne kenn duutu mën a jaxasoo ak yow te ñu bari buñ bokkut fuñ jëm lu ne mën nañ ko waxante mbaa nu defante ko waaye moom li muy wuuteeg nit ñi gis-gisu politique tamit teewut respect beeg cër bi da koy jox ñi mu ko war a jox ñëpp waaw mu doon ku baax koo xam ni ba ci soxna Diagne sax damay woo lu bari nee na ma daam loo def mu Diagne Fada waxee mënu ma kër gi yow ñëpp yow lañ faral sëñ ay dara waaw ndax yàlla dafa def kóllëre am sama digg ak kër ga te loolu jiitu na ma ndax way juróom Baye Cheikh ak sëñ Daam man nga ni sëñ Daam ak tëmbal rek ñoom benn bopp lañu waaw da daan wax yëngal naan ba yëngal tuur rek waaw kon nag fii mu ñëw moom it këram la ñëw fii ak Daarul Muxti la ci moom at mu jot am na aada ji fii lay ñëw léegi-léegi dama koy téye sax ba mu reere fi ba mu guddi lool mu doog a yebi ko li ma gën a kontaane nag mooy nga ñëw tey ànd ak sama rak Serigne Khadim mu doon koo xam ne tamit bu ko neexoon bañ am kilifa te du araam ci moom ndax it jàngal nañ ko alquran ba mokkal ko xattan wa tilawatan ñu jàngal ko xam-xamu diine ba mën nañoo jàpp ne ab faqih la wëlbatiku mu dem togal jàngi ba am lijaasa yi nit ñi jàng tubaab di am waaye yàqu dara ci taalibe gi yàqu dara ci mbubu mi mu yoroon ndax looloo ko tax may mu am kilifa ndax lu jiitu woona ma di ma waxtaanal ci yow en tout cas loolu nga ma wax day man day jaañ xam naa ko waaye ba ma ko xamee ba léegi ci lu baax rek laa ko xam kon nag boo ma tàggoo ci moom ak ànd ak moom damay jàpp ne su ngeen àndee ñaari góor yu ànd la ñu doon yàqalante mën na caa bañam warante mën na caa bañam ndax àndub ñaari góor la ñu doon ni ñaari béjjën di saxee ci boppam nag ñaari góor bu ñu àndee noonu lañ def mën nañoo làngate kenn du yàqal sa morom yàlla def bu loolu mënoon na ko caa bañ a fekk waaye nag daf ma doon laaj sama xalaat ak it di ma tàggu ma ne ko man de bu dee sama wetu bopp man am nga ndigal ci loolu ndax it seen waajur daf ma fonkoon mën naa ne man la mujj a yeesalal werdu murit musabaatul asr ak maaxuus man la ko mujj a yeesalal dem naa ba toll ci bunt bi mu yónni Abbas ne ko dabal sañay dara ne ko yeesalal naa ko mën na koy continuer di joxe joxoon na ma ko yeesalaat ko man la ko mujj a yeesalal ci àddina waaw kon nag loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ci tawféex jooju moom it mënoon na daal di feddi géew doxal yëfi boppam ndax it ku dañu réer ci wàllu mbindum ndeyjoor dañu réer ci mbindum càmmoñ bu la neexee feddi géew waaye moom feddiwut géew tey la gën a nangoo am kilifa gis nga bi mu ñëwee gis sëñ xaas toog fii rek mu daal di commencé nu mu tuddati waaw te léegi-léegi yooyu jataay yi da koy laaj waaw wala tu jalis man yakuna akbar min kala sëriñ waaye da bila darura léegi-léegi nag day nekk darura nag waaw kon nag noo ngi lay sant sëriñ Xaadim di ñaan ànd bi ngeen ànd sunu borom sàmm ko te rafetal ko yow it sëriñ bi noo ngi lay téyeloo sunu rakk ji ndax it
dafa munta ñàkk ci moom ndax moom mas naa ko sama benn mbokk mu demoon ba yàgg ñëw ci dëkk bi mel ne ku xawoon a bàyyi méccam tribunal dafa da ngeen ko xam mu jekki-jekki rek bàyyi tribunal ma ñëw ñu nettali ma ko bokki waxtaan ci ak man ma taal sama oto ñu ne ma nee na duutu solati robb bi pare na ci bi ma ñëwee mu julli timis ñu julli ba noppi toog ci saal bi ma ne ko gis naa ñu bari ñoo xam ne faatu nañ yaa leen rey gis naa ñoo xam ne xañ nañ leen seen àq ci sa loxo la jaar gis naa ñu not ci yow la jaar ñu waxtaan booba maa ngi toog xaalee ngi toog ak Baye Cheikh ma ne ko li waral loolu mooy yàlla dafa def nga ne cim réew ma fay sam jàng bi maanaam université ku fa dem bourse bi ngay am état bee koy fay kon réew mi fay sam jàng ba xam attee boo jekkee jekki bàyyi am na kuñ néewal doole koo xam ne boo fa nekkoon duñ ko néewal doole am na ko am gàllankoor ba faatoo ci kaso bi boo fa nekkoon loolu du ko dal kon nag tawfiix ji la yàlla defal am na koo ci war a ramm ndax ramm ñaar la dafa moom addina ak moom alaxira avocat yi ramm mi ñu def moom addina rek la waaw te lu tooñ gi rëy faaw ñu ne la jëlal avocat te nun bu doon ci charia fi mu toll am na loolu boo ko defee jërul jël avocat ndax nun xam nañu atte bi ni mi dalee sa kaw waaye tooñ goo mën a tooñ même boo rayoon ab police boo demee tribunal ñu ne jëlal avocat te am na loolu boo ko defee te tey ko jërul jël avocat mais benn atte lay doon benn juge lay doon rek jërul avocat waaw kon nag noo ngi sant yàlla ci loolu kon moom mi su ko yàlla joxee xam-xam ci wàllu diine ak ci wàllu addina mu croiser les bras nekk Daarul Muxti te jéemul li ko yàlla jox mu jéem koo développé jariñ ca fa mu dëkk moom it dana am ñooñ bu ñu loroo danañ ko ne xam-xam bi la yàlla joxoon lu tax jotaloo ko ba ñeneen mën cee jariñu kon nag noo ngi lay sant ci taxawaay boobu ndax sunu bàyyi nun ku ne xam na ne bi mu fi nekkee moom àndul woon ak pouvoir te booba xéewal yi ak koom-koom yi mi ngi woon ci pouvoir yi toog naa man ba tàyyi ay nit di ñëw di ko wax Abdou Diouf lii ak lii sëriñ bi mosu leen a faale sëñ Jaañ mii toog am na lu mu ci mën a seede dem nañ ba woo ko ci sëñ Abdou Khoudous ngir ne ko na bàyyi Ablaye Wade waaye keroog ba mu waxee la muy wax ci kanamu sëriñ bi keroog la ñu ko gëj a woo dane woo leen ñoom ñëpp ñi may booleeg yow nee leen nañ bàyyi Abdou Diouf ma bàyyi Ablaye Wade nee leen nañ dem ci li suñ bàyyi ne woon Cerno muy téere bi jàkka ji der bi ñu ne tekk mu ne buñ ko mënut buñ ma fi wooti waaw parce que kon xam na li ñu waroon a def dëgg waaye lii tamit lu munta ñàkk la loo xam ne mooy régler société bi di régler cité bi ñu dëkkee kon bu demaatee ci loolu di ci yëngu taw féex la ndax bàyyam bi ci duggoon de bu doon addina la doon wut wala alali addina da doon dem ci parti pouvoir yi pour am fa dara waaye da doon jël dooleem di suqali Ablaye Wade booba léegi-léegi sax kaar yi dem muy fay ba ci congrès yi amoon Dakar am na ci boo xam ne man mii la yabaloon fa lañ la fekk Dakar man ak Mut Job Jale ak Ngaal Seck keroog ñu dem fanaani Ndakaaru ba ñu xëyee dem foofee Ablaye Wade bind waayam yooyu mu dem xawma africaine combattant de la liberté ak nangam booba ñu ngi ci stade bi toog ci ndigalu sëriñ bi la ñu yennee ñu ñëw toog kon nag noo ngi leen di sant lii lu yàgg la ñaan yàlla teel leen wóllëre woo bu dëgër sëñ Xaadim ku am jom la ku am ngor la nii nga ko gisee mu nooy noonu la amee fit tamit nag du dellu ginnaaw te loolu moom fa mu ko jëlee fu sori lay doon Daarul Muxti moom ku fa dëkk mën naa nooy ba mel ne bonbon waaye boo ko coppatee rek waaw doo ko cof da nga koy na nikk waaye boo ko cofee rek mu kii te loolu moom xam naa ko ci moom sëtub yonent bi tamit di Cheikh Ili bi Talib moom it di doomi Xalifa Aydara moom it maamam jaxasoo woon ak Cheikhul Khadim bu baax a baax moom it ñoo ngi koy jox wàccuwaayam sama xarit la boo xam ne sunu xaritoo jege na fanweeri at waaw kon moom it ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko dalal di la ko nuyoole bi ngay ñëw yaa ngi fekk soxna Suwaadu Aydara bu Xalifa Aydara ak soxna Ayda ñoom ak soxna Roqaya Fall moom mooy caatum sëñ Ablaye Fall Ndar ñoom ñoo féete fii moom it daanaka démb la woon def si yaaram soxna Suwaadu moom it ànd ak waa Touba ak waa Siin ñu ñëwoon di nuyoo si xam naa ca kanam nag la ñu war a génn ci baas bi daa ñëwoon di jotal si am nuyoom far ngeen yegg si waaw mu mel ne lii kon programme la wax ne suñ borom a ko programme yi ca ësal ndax xam naa sa diggante xalifa seenu xaritoo ak seen kóllëre loo xam ne xam naa du ngeen ko yaatal sax ci kanamu mbooloo mi waaye loolu mooy li dëggu te loolu moo dox seen diggante ñu lay xamal ne fii daal bu ñu fi ñëwee noonu it
dañ moog daaroo yem ci noonu ndax lii mënoon na ko fee bañ a def ndax ay millions la ci def ndax am naa sama taalibe yu ma ci defal benn ci Touba ci màggal gi sama ñaari taalibe defe naa ñu ngi ci mbooloo mi ñaari taalibe ñoo ànd defal ma boobee ca Touba te xam naa lañ ca ñàkk ci xaalis kon bii tamit danaa xam bu ma borom waxutoon ñaata la ci def man xam naa lim ci war a ñàkk nu mu toll ndax defal nañ ma ci benn ci màggal gi kon nag noo ngi lay sant ci jëf jooju te xam naa jubluwoo ci sax ku ko wax wala ku ko gaaral nit ñi waaye nag lu baax ku ko def ku ne dafay laaj ñu dugal ko ci noppi nit ñi ngir ki bëggoon lu baax man ko ki man lu baax te defagu ko woon day nekk ab soññe ci moom ki nga xam ne moom it bëgg na ko te mënu ko dana ko may mu gën a am courage wu jéem a xam fan lay jaar ba mën a def lu baax kon nag noo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yaag sa équipe bi nga àndal yépp di ñaanal mboole seen njabootu ngumba gépp comme yaa leen boot suñu borom def jàmm ci dëkk bi dolli fi ay xéewal boole ko ci dëkk yi gën a naat ci àddina bi ndax man fii bi ma fii ñëw boobu samay at bariwul fii bi ma koy sañ ci 17 ans la am fukki at ak juróom-ñaar la am ñëw fii def fi am mbaar moomu dëkk naa ci ñetti at ba noppi wàcc ab étage dégg naa fi dof lekk naa fi yalwaan lekk naa fi boppi mburu yu ñu for ci maygo yi di ma ko indil loolu lépp dund naa ko fii te dund googu du woon dara lu dul xam naa ne bakkan moom ku ñu war a yar la te bala maan jug di yari bakkanu kenn sama bosu bopp laa war a lijjanti ba noppi fii yàlla dimbali na ma fii yar naa fi sama bakkan ba fu man dem ci àddina bi mën naa faa ne lu nekk mën naa koo dundee lu ne muñ naa ko fi tamit waaw lu ne muñ naa ko fi ba courant bii ngay gis ma dikke ñaa moo ko yëg natt lu ko ñu natt courant ba fam yemoon fee ca kër sëñ Taala Mbenda sëñ bàyyi noonu la de bàyyi may sax waaw bàyyi may sax ñu natt foofa excitation ba mu yegg si fii ma dikke ñaa moo làmb poosam fay ko indi fii courant bi ci sama aw tur waaw kon noonu même bu ñu amoon lépp loolu ci ngumba tamit danañu ko def mais nag ku nekk fa sa doole yam ak sa relation loolu rek ngay exploité kon nag yow it bu la yàlla dimbalee nga nekk fii di doxal dañ lay wax rek ne la yow it jabooteel ñëpp rek te gëmm def xelu mbëtt waaw xelu mbëtt wala li ñuy wax ratub gumba rek waaw ñëpp sax njaboot lañ waaw fépp foo xam ne lu baax war na faa yegg rek jot waaw yóbbu ko te it noonu lañ gis nga di ko doxee yàlla na yàlla jàppale ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.